asalaamaaleykum mbokk internet yi asalaamaaleykum mbokk Sénégal di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo di suivre chaîne bi nga xam ne moo di Cheikh SC Vidéo tey sunu programme bu dee dañ ko tënk ci benn chaîne boo xam ne sénégalais yëpp ñoo ngi ci bàyyi xel ba ci sax waa bitim réew moo di chaîne bi ñuy wax Xalaat TV. di gën a jaajëfalaat chaîne bii di Xalaat TV kon gars yi duñ taxaw foofu dañuy enchaîner wu directement ci questions yi ak réponses yi. gannaaw loolu ñoo ngi lay bëggee di la siyaar lu bëree bëri di la jaajëfalaat kon nañ lay bàyyi nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo ngi lay suivre jamono ji ñu toll nii. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. di ñëw ak yéen seen première question ci Xalaat TV di ko laaj moom ban contrat moom moo ko lié ak ñi nga xam ne moo di peuple bu Sénégal. li nga xamante ni moo ñu mës di boole muy réew mi jëm kanam. est-ce que mën ngeen ñoo wax ne Xalaat TV du changé li nga xam ne moo di doxalinam. ci côté boobu noonu li leen di wax mooy na seen xel dal. Xalaat TV moom kenn nit la wala ñaar wala ñett seen plateforme yi tamit naka lañ koy gérer. plateforme bu ci nekk dina am ñoo xamante ni ñoom ñooy gérer wàllu woowu. Xalaat TV mën nañoo jàpp ne mbooloo lañ Xalaat TV ci yenn sujet rek ngeen di faral di traité seeni vidéo. chaîne YouTube bii di Xalaat TV. waaw. du traité yenn sujets yi nga xamante ni amalul njariñ sénégalais yi. kon avant ngeen di def seen vidéo yi yan question ngeen di laaj seen bopp. ban njariñ lay amal sénégalais yi. Xalaat TV ba juumoon tey def wala wax njombe ci li nga xam ne moo di ay vidéo bu boobaa Xalaat TV lan mooy ay solution. duñu hésiter pour defaat beneen vidéo. pour lan. baalu ñëpp àq ne dañoo juum. ndaxte ñëppay juum. Xalaat TV des fois est-ce que nit ñi duñ ko jéem a fokkatal wala sax yu demee noonu. yenn saa yi nit sax envoyé ñu ay fausse information pour que ñu def ci ab jàngat. waa ñi def loolu ana ñoom lan lañ si jublu. te li mu ci jublu mooy yàq suñu crédibilité. kon Xalaat TV moom naka lay doxalee. moo tax chaque jour dañuy demander ay preuves nit ñi nga xamante ni ñoo ñuy solliciter ci benn problème. Xalaat TV seenu ñëpp la am na ñoo xam ne ñoo ngi fii ci réew mi di créer loo xam ne affaire yu yéeme yoo xam ne mën na jëriñ réew mi te duñ am ku ko siiwal nit ñooñu Xalaat TV lan la leen mënal. bu képp kuy créer te loolee mën a jëriñ askan wi mën nga ñu ko envoyer ci sama xalaat@gmail.com. nga dikk liir li ngay def mooy lan. yow exactement yaay kan. ak lan mooy sa jaar-jaar. def ban njeexital la mën a am ci dundinu askan wi. loolu lépp boo ko defee ba pare. nga boole ko ak ay image ak vidéo ñun daañu ko publier. waaw loolu baa fay bi seerul. nekkul nag loo xamante nii da ngay fay. maanaam. publicité gratuite lay nekk. jàpp ne Xalaat TV mooy Kocc mooy Xalaat. te ñun ak moom duñu benn. ah bon. te duñu mës a doon benn. ndax lan. moom jëf ju bon moo tax nit ñi xam ko. waaye yéen nag. ñun patriotisme engagement ak xeex mbon moo tax doomi aadama yi xam ñu. waaw ñi nga xam ne ci ginnaaw Kocc lañ topp. naan ci mafia bi lañ bokk. waaw lan la woon. war nañu def très attention. ndax lan. parce que bis buy daanu moom Kocc dina leen dugal ñoom ñëpp. Xalaat TV est-ce que mën nañoo jox benn affaire boo xam ne moom mi ngi koy def suñu chaîne YouTube bi wala suñu média yi man koo roy ci moom. suñu chaîne dañuy def lu ñuy woowee censure. maanaam. ay saaga du jàll suñuy vidéo. ndax lan. parce que non seulement respecté nañ ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre waaye tamit ay kilifa yi nga xam ni duñu raté suñu benn vidéo. en plus lépp loo xam ne yéen a ngi koy def rek. ci xam-xam lañ koy teg ak gëstu. baa doo leen faral di def gis commentaire yoo xam ne yu négatif lay doon. chaque fois nit bind ci commentaire saaga ñu ndey fi mu gën a ñaawee. ngeen daal di fayu. duñ ko sax lijjanti parce que saaga du taq fenn. kon loolu la indiloon tey di jaajëfal Xalaat TV ñu def lu am solo loo xam ne Sénégalais yëpp ak leen di bàyyi xel ak ñi nga xam ne ñoo di bitim réew ñun ñi nga xam ne moo di média yi nekk Sénégal ak yeneen yu ni mel ñu mën ko di profité di leen wax bu dee da ngay doogeem ci vidéo bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu Cheikh SC Vidéo